assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh mbok julidi mbok talibi rawt na suñu mbok internet ñi baye xel fi ci dara tv ñu ñew yeen ci sen nafilik juromelu guddigi ñent rak'a rak'a bu ci nek fatiha ben yon alam nasara ñet yon qul huwallahu ahad ñet yon ñu fatali len ko nafilik juromelu guddigi ñent rak'a rak'a bu ci nek fatiha ben yon alam nasara ñet yon qul huwallahu ahad ñet yon way len di and ak ñun fi ci dara tv dir wëru ko wa salaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.